Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi ak ñaareelu pàcc saytu ak xayma nag entreprise yi ci biir réew pa Sénégal looloo waral nag teewaayu kuréel gi nga xamante ne bi moom mooy ANSD ñu daal di amal nag ndaje fii ci diwaan bu Kaolack nangaan xayma nag waxtaan ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk baykat yi sàmmkat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yeeg ñu yor ay entreprise fii ci diwaan bi ngir xamal leen ñaareelu pàcc boobu lee ana lan moo ko undu ak nit ñu gën a bëgg a taxawoo ñi nga xam ne ñoom ñooy secteur privé bi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ngir tamit nag taxawu ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk xale yu jigéen ñi ci bërëbu jàngeekaay yi ci jamono boo xamante ne bii dañuy gis mbaax waral nag kuréelub AADS daal di amal nag ndaje ak conseil départemental bu Kaolack waxtaan ak ñoom jëmale ko itam nag ci lëkkaloo bi ñu bëgg samp ab programme ngir jaar di jàppale ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy xale yu jigéen yooyu le bu ñuy gis mbaax bu ñu am benn jafe-jafe di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi lu jëm tamit nag ci waajtaayub gàmm gi ba léegi nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy cadre de vie ñu ngi ànd nag SONAGED di ci amal liggéey bu am solo fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ci setal ak yaatal gi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal di ngeen ko dégg ca biir xibaar yi ñàkkum ndox gu tar la askan way yeewoo ca diwaan bu Touba di jànkuwanteel waral seenu pa ñaxtu li ñuy daal di sàkku daal mooy saafara ci mbir moomu lee nu mu gën a gaawee di ngeen ko dégg it ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndax teppale xibaar yeek li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. aljuma fukki fan ak ñeent ci weeru août atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay sooboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi kuréel gi naka di ANSD ñoom naka daal dinañuy amal ab taxawaay bu am solo daal di naka dajee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi sàmmkat yi commerçant yeeg ñu yor entreprise yi fii ci diwaan bu Kaolack waxtaan ak ñoom jëmale ko nag ci ñaareelu pàccu pa xayma entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew pa Sénégal rawatina fii ci diwaan bu Kaolack nangaan waral seenu pa ndaje googule yaatal ak Cheikh Tidiane Diagne. kuréel gii di ANSD moo degee woon ak ñi nga xamante ne ñoo di askanu Kaolack gën caa fës càmm yi baykat yi nappkat yi ak ñenn ci commerçant yi ba ci sax ñi jiite entreprise yi fii ci capitalu Saloum mu soxaloon ñetti département yépp ñoom nag seen bëgg-bëgg mooy def recensement bi nga xamante ne moo ñeel ñaareelu édition bi gannaaw bi ñu ko defee ci atum 2016 fukki at gannaaw gi ñu bëgg koo dàbbali ngir xool ñaata entreprise ñoo nekk ci Sénégal bi ñu yegsee fii ci diwaan bu Kaolack nag coordonnateur unité de mise en œuvre ci ñaareelu recensement généralu entreprise yi nag dikkaat na ci ñi mu soxal. li ñuy ciblé nag mooy entreprise yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci territoire national bi yëpp nga xam ne am nañ kayit wala amuñu kayit yi nga xam ne tamit ñoo am local boo wala espace aménagé léegi nag dinañ def quelques spécificités ci yenn secteurs yi comme transport comme numérique comme aussi pêche pour mën leen cerner parce que ay entreprise lañ te boo leen dindee ci recensement di nga wàññi lu bëri. ci salle bi nag waa Salewu Sine Saloum chambre de commerce ba ci chambre de métier nappkat yi ak càmmkat yi ñëpp jëloon nañ ci kàddu kenn ku nekk dal di wax xalaatam waaye tamit am ay laaj yoo xamante ne sampal nañu ko kuréel gi fas yéene def recensement bi. man sama question c'est par rapport au secteur de l'élevage parce que je sais que ANSD bu ñuy wax agriculture grand A la ñuy wax mais tout ñun xam nañ ne que RNE bi ñun def nañ ko depuis 2023 au niveau de l'élevage on a fait le recensement boobu ñun dañ ci am retour yu bëri au niveau des chambres mun na nekk question comme mun na nekk suggestion y a un travail préalable bu war a am te souvent entrepreneurs yi aussi dañuy am ay plaintes chaque fois on m'appelle di ma laaj les mêmes questions parce que souvent recensement c'est à peu près à quelques différences près les mêmes questions. Est-ce que tey di ngeen dem au niveau de l'inspection du travail ngeen saytu données yooyu pour yombalal seen liggéey bon li ma seetlu mooy jeunes yi souvent ils viennent au niveau des entreprises est-ce qu'on peut formaliser beaucoup plus jeunes yooyu di ñëw. lu jëm ci wàllug fiscalité nag fasoon na lool ci waxtaan wi ni mel Jean-Paul Diagne mi ñu dénk liggéey bi ni mel ci kuréel gii nag mu ngi ci indi ay leeral. Ce recensement n'a aucun caractère fiscal et loi statistique daf ñu tënk ci protéger données yooyu benn structure amu ci accès à part outil de prise de décision bu mu ñuy permettre amuñ ci beneen utilité donc dina permettre acteurs yëpp ñu xam secteur privé bi xam nu mu tëddee xam lu muy liggéey ses besoins à tous les niveaux dinañ ko xam ci recensement bi. lu jëm ci cartographie bi di liggéey bu njëkk bi nag jamono ji lu toll ci 300 ndaw ñu ngi ci biir région bu Kaolack ngir amal liggéey bi ñu leen sant kilifa yi nag di ñaax ñi nga xamante ne ñoom la mbir mi soxal ñu ubbil leen seeni bunt.
Jean-Paul Diagne nag moom moo nekk coordinateur bi yor nag ñaareelu pàcc xayma jëmale ko nag ci entreprise yi mu nga ñuy daal di xamal taxawaay gi nga xam ne moom la ñu daal di am jëmale ko nag ci secteur privé bi ngir gën koo mën a suqali waral nag taxawaay bi ci xayma ana ñaata la ñu doon ci biir réew mi ñu teewlu ji kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne. li ma mën a wax ci recensement bi mooy boo jëlee li nga xam ne mooy secteur privé dafa am doole ci réew te secteur privé dafa doon loo xam ne boo ko sukkalee di nga sukkali réew mi parce que ñi ñëpp fa la ñuy liggéeyee fa la ñuy xëy la plupart du temps donc loolu moo taxoon Sénégal def premier recensement général des entreprises bu ñu defoon en 2016 et permettre woon nañu ñu xam réellement le secteur privé nu mu taxawee léegi boo jëlee 2016 2026 structure bi changé na amoon nañ 407 882 unités mais tey boo ñu posé question bi ñaata unité économique moo am Sénégal mënuñ la ko wax nan la structuré est-ce que maintenant Dakar bi amoon 40% est-ce que moom la continuer di am voilà donc yooyu yëpp amatuñu information yooyu donc il est nécessaire tey ñu tëggaat recensement bi pour xamaat la nouvelle structure et puis mun a permettre aussi aux décideurs ñu mun a réorienter les politiques économiques donc objectif u recensement bi mu ngi nekk nga xam structure bi au niveau le plus désagrégé du Sénégal jusqu'au niveau village et quartier dinañ am ay statistiques yoo xam ne dina mun a joxe structure secteur privé donc ci wàllum territorialisation des politiques économiques loolu dafa am solo dinañ mën a am tamit li nga xam ne mooy entreprise bu nekk système de géolocalisation dinañ ko mën a am ci recensement bi te dinañ mën a am tamit li nga xam ne mooy les phénomènes démographiques mooy maanaam li nga xam ne day intervenir ci dundu entreprise bi parce que entreprise dañ koy créer mën na xëy dee mën na développer wu mën na fusionner wu maintenant phénomènes yooyu yëpp dañ ko war a cerner ci entreprise pour que ñu mën a xam lan moo nekk la cause des fermetures d'entreprise lan moo nekk aussi li nga xam ne moo leen di permettre ñu am ay croissance ak phénomènes yi nga xam ne yëpp ñu ngi tourner autour de la démographie dinañ ko cerner. ci ndaje googulee sax naka la ñuy daal di desandeek kaddu yi nga xamante ni bii Mouhamed Habib Camara mi adjoint gouverneur bu diwaan bu Kaolack daal dina koy jukki nag ci teewaayam xam le nag solo bi nga xam ne ndaje bi daal dina koy am la mu yëkkati Cheikh Tidiane Diagne mu ko taataan. waxtaan sensibilisation la ak information ci li nga xamante ne si moom la ñuy jublu si moom mooy recensement général des entreprises deuxième édition bi comme nu ngeen ko xamee rek Sénégal jotoon na def liggéey bi ni mel ci 2016 boobaak léegi 10 ans la constaté nañ changement yu bëri am na moo tax rek ñu ne dañ koy dàbbaliwaat année bii nii ñu nekk muy mbir moo xamante ne si dafa am solo ba moo waraloon ñu wootee waxtaan wi nii ngir xamal acteur gi ne recensement bi dina amaat sàkku ci ñoom ñu collaborer bu baax a baax ak équipe yi nga xamante ne si nii dinañ leen déployer incha allah si terrain bi recensement bi nii nag dañ ko war a amal ci ñaari phase bu njëkk bi mun nañ ne door na ba pare moom mooy phase bi nga xamante ne si cartographie la boobu dinañ ko amal ci année 2026 bii nii ñu nekk ak année 2027 bi incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee boobu si la ñuy war a amal phase bi nga xamante ne si moom la ñuy wax dénombrement ak recensement proprement dit bi boobu nag dañuy ñëw ci au niveau national fexe acteurs yëpp ñu recenser leen muy ñu nekk ci secteur informel bi muy ñu nekk ci secteur formel bi aussi xool entreprise yi naka lañ fi tëddee xool seen profil xool seen mouvement pour résultat yi tukkee ci recensement boobu noonu war a mun a permettre suñu décideurs publics yi ñu xool yan intervention lañ mun a def ngir gën a mun a orienter politique publique yi ci wàllu économie. mun nañ ne 2016 bi xayma bi tolloon na ci lu ëpp 407 000 entreprises xayma bi tolloon na foofu ba tax na aussi day baax rek ñu dàbbaliwaat loolu noonu ci année yi ni ñu jublu si pour mun a xool ndax entreprise yi dafa gën a yokku dafa wàññeeku wala niveau bu mu tolloon la toll ba léegi. message bi moom mooy ba ñuy lancé appel acteurs économiques yu nekk ci région Kaolack bi yëpp di leen xamal ne recensement boobu noonu war na am recensement bi nag lu ko waral moom mooy rek pour permettre suñu décideurs publics yi comme ni ma ko waxee sànq rek ñu mun a am outils yi nga xamante ne si dina leen mën a permettre ñu jël ay mesures yi nga xamante ne si dina gën a jëmal suñu économie kanam ba tax na rek dañ leen di ñaax ñu collaborer ak équipe bi enquêteurs yi nga xamante ne si dinañ leen déployer incha allah jox leen information yu war ba li nga xamante ne si moom lañ mëbët ci enquête bi ñu am ko. ci sax naka beneen xibaar la ñuy daal di addu ak naka taxawu jigéen ñi waxtu bi nga xamante ne bi dañuy gis mbaax jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy am muy xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bërëb bu jàngeekaay waral naka kuréel gi di AADS daal di amal ndaje ak lëkkaloo ko conseil départemental bu diwaan bu Kaolack waxtaan ak ñoom ana nan la ñu mën a taxawoo xale yu jigéen yooyu le yaatalu pa ndaje beeg Alioune Badara Diop. ci lu ñeel li gën a jëmmal li nga xam moo di jigéen ñi nag ci jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy faral di jànkoonte nag li ñeel wàllum hygiène menstruelle maanaam nag si jamono yi nga xam ne dañuy gis mbaax
baax kuréel gi nga xam ne association action pour le développement du Sénégal di AADS daal dina amal nag ab ndaje bu am solo ak conseil départemental bu Kaolack ndaje bi ni mel nag li ci gënoon a fës bokk na ci collaboration bi nga xamante ni nag conseil départemental war na ko amal nag lu jëm ci wàllu amélioration des conditions ñi nga xam moo di jigéen ñi ci lii di établissement scolaire yi. léegi nag tey moom dañu ñëwoon ànd ak xale yi nga xam ne ñooy jàng ci collège d'enseignement moyen yu Kaolack yi gunge leen pour ñu rencontrer waa conseil départemental wax seen tawat ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund bu ñu tolloo ci gis mbaax te fekk ñuy jàng école ndax dañu nemmeeku ne ci l'école yooyu ci bëri ci ñoom amuñu ay gànnuwaay yoo xam ne dañuy tàggale góor ñi ak jigéen ñi waaye tamit gànnuwaay yoo xam ne dina méngoo ak bëgg-bëggu xale yi bu ñu tolloo ci anam boobu. ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci nga xam moo di Ndeye Gnilane Faye moom mi leen moo di présidente association action pour le développement du Sénégal nekkal li ñuy xaarandi nag ci conseil départemental lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xamante ni koy faral di nemmeeku nag ci nga xam moo di ndaw ñi ci l'école yi ne nag bokk na ci nag ñu gën a jëmal ay infrastructure maanaam ay gaanuwaay ngir kat xale yi moom mun di am seen intimidé. waaw fi mu nekk nii yaakaar nañ ne ak waxtaan bi ñu am ak engagement bi nga xam ne jël nañu ko gaanuwaay yi dina gën a mucc ayib te aussi dinañ gën a sensible ci nekkinu xale yu jigéen ñi ci biir école bi pour mën leen a jàppale ñu des fa. Aïssatou Ka moom leen nag membre la ci kuréel nga xam moo di association action pour le développement du Sénégal di incité nag ci lu jëm ci wàllu implication lii di conseil départemental ñu gën leen a defaral nag lu jëm ci wàllum ay gaanuwaay ci li nga xamante moo di école yi lii ndax loolu nag yenn saa day jur jafe-jafe boo xamante ni day doy waar ba yegg ca lool. donc ñun lenn rek la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu jàppale jigéen ñi bu baax a baax ci li nga xam ne mooy bu ñuy gis mbaax parce que école yi ci bari boo xoolee baax jigéen ñi ñoo ëpp waaye seen bëgg-bëgg amee wuñ ko noonu donc ñu leen jàppale bu baax fexe ba seen douche yi ñu koy séparer am yoo xam ne pour góor la ak pour jigéen la parce que dañuy soxla seen intimité seen bopp bu baax a baax donc buñ leen ci dimbalee aussi ñu jël. ndaje bi ni mel ñu ngi ko amoon ci conseil départemental bu Kaolack ci teewaay nag ñi nga xam ne di conseil yi ñu gën see jëmmal lu jëm ci wàllum collaboration bi nga xam wàlla am ci diggante conseil départemental ak kuréel gi nga xamante ni moo di AADS di association action pour le développement du Sénégal ginnaaw na yéen ci ay bëgg-bëgg yi nga xamante ni nag AADS daan na ko nag soññu ñi nga xam moo di conseil départemental lu jëm ci wàllum établissement scolaire yi wante nag gën a jëmmal li nga xam moo ñeel wàllum séparation di gaanuwaay yi ak nag loo xamante ne tax ñoom xale yu jigéen ñi mun di nekk ci anam bu mu ci ayib ngi ko mën a sauver seen njàng si jamono ji nga xamante ni ñooy gis mbaax. docteur Ndeye Maty Cissé moom mooy vice présidente conseil départemental bu Kaolack am nga ñuy daal di xamal solo bi nga xamante ni bi ndaje bi daal dina koy am waaye taxawaay gi nga xam ne conseil départemental dina ko amal jëmale ko ci ay jéego ci sàkkuteefu kuréel gi jëm ci xale yi waxtu bu ñuy gis mbaax ñu teewlu ji ay kàddoom. tey ñu ngi daje woon fii au niveau du conseil départemental recevoir au nom du président Ahmed Youssouf Bengelloune recevoir association bii nga xam ne ñoo tuddee action pour le développement du Sénégal ñu koy wax ADS ñu ànd ci nag ñoom ak représentant xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci 19 CM yi nekk ci commune Kaolack ñu ñëwoon nag indi benn doléance boo xamante ne ni indil nañ ko conseil le conseil va étudier dinañu xool doléance yooyu ba xam lan lañ ciy def waaye dafa fekkoon ne le président Ahmed Youssouf Bengelloune commencé woon na ci lancé boobu ba ñu commencé woon des séries de réhabilitation des blocs sanitaires yi nga xamante ne nii ci toilettes yi nekk ci département bi ak commune bi commencé woon nañ ko maintenant mais avec seen doléance bi dina tax que ni kile boobu gën a baat ndaxte li ñu ci waxte donc gis nañ ne il faut loolu itte la boo xamante ne ni war nañ ko jox pour que école yi seen bloc sanitaire yi baat waaye aussi gis nañ ne tamit école yi yu ci bëri dañ dut am ndox te loolu tamit day indi beneen problème ndaxte nit ki yendu ci école bi amul ndox au-delà des besoins naturels yi nit di am tamit nga nekk ci xale bu jigéen gis say menstrues mënoo nettoyé wu day indi benn gêne ci xale bi indi benn inconfort pour que mu jël ay couram bu yàggee xale yi dinañu bañatee demati école bu ñuy gis seen menstrues te loolu day indi ay répétition absence yu bari bu absence yu bari dina tax ba xale bi performance am day wàcc te ni muy wàccee mën na ko indil ba mu bàyyi école donc loolu il faut que ñun que ce soit institution wala parents IEF éducation ñun ñëpp ak lu mel ni association bi ñu boole suñuy doole pour que loolu ñu mën ko lever ba nga xamante ne xale yi au niveau des écoles dootuñu fa amati yooyu problème ba ñoom ñu seenum njàng gën a ñoom ndaxte tamit li ñuy wax rek au niveau du département de Kaolack dañu soxla tamit njàng xale yu jigéen ndaxte gis nañ population bi majorité bi c'est des filles suñu bàyyee xale yu jigéen ñi bañ a jàng dinañ toog soxla des bras qui peuvent gérer ce pays gérer le département te boobaa duñu am des personnes qualifiées aptes à le faire. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM
90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew dañuy daal di dem ca diwaan bu Touba ak ñàkkum ndox mu tar ma nga xam ne askan wi moom la ñuy jànkuwanteel ci jamono ji rawatina nag askan way yeewoo ci quartier bu Daaru Marnaan waral nag ñu daal di génn ñaxtu joxoñ baaraam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllub ndox mi foofu lay ca diwaan bu Touba ne daal ñoom saafara la ñu bëgg ci nu mu gën a gaawee yaatal week Mamadou Moustapha Mbaye. ñàkkum ndox mi tar na lool ci dëkk bu sedd bi di Touba taxit ñi nga xam ne ñooy askan yu jaaxle lool ñi nga xam ne ñoo féetee Touba Daaru Marnaan ñoom dañu génn fësal seen naqar wax ne jamono ji ñuy wax yéen li ñuy dund kenn attanu ko. forage bi njëkk Touba Daaru Marnaan ji la ñu ko def kon Daaru Marnaan te yemul foofu ay forage ñi ngi ko wër forage a ngi fii ci banque bi fi ñuy wax fi Touba ci kanam nekk forage a ngi ne la ci kër Sëñ Touba gële forage ay forage nekk sunu ginnaaw Touba am 48 forage wala 49 forage am 25 château d'eau yu nekk ci dëkk bi Maawu Rahmati ak Ofor yilif ko Ofor état du Sénégal moo leen yabal fii Maawu Rahmati sëñ Muntaxa moo leen jox ndigal wala boog sëñ Saaliw leen joxoon ndigal ba tey jii kon waruñoo toll ci jamono boo xam ne Touba dañuy wax benn quartier am na ndox wala amul ndox parce que 48 forage ci dëkk bu sell bi Touba te dëkk bi mënuñoo am ndox loolu jafe-jafe la constaté nañ ba ñu ñàkkee ndox yàgg na léeg-léeg nga gis Daaru Marnaan am ruq yu am ndox am ruq yu dul am boo nee Daaru Marnaan amul ndox ñu dem fa am ndox génn fa rëbina ñëla fii moo am ndox yéen ñii da ngeen am ndox kon léegi loolu mooy li leer ñu wane ne Daaru Marnaan amul ndox léegi nag problème autorité rek la sous-préfet mi ngi fii man reeteet laa nekk damay teg baaraam sous-préfet nga nee kërëma nga nee boo demee moom bu amul ndox Ofor dañuy jël ay citerne duyal ko ak ay réservoir mu teg foofu mu am ndox alors que kon loolu est-ce que du mooy tax taxawaay bi mu war a taxaw askan ndax mooy bàyyi dëkk bi. mu mel ni kon Ofor Touba ca kanam Maawu Rahmati ak nguurug Sénégal ñoom ñi ñëpp daal lan jël baaram Touba teg seen kaw di sàkku ci ñoom nu indi ay saafara na mu gën a gaawee Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. noonu la ñuy daal di doxantoo nag dem ca capitalu Fuladu di Kolda ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu collectivité territoriale ya daal di nañu nag jukki jëmale ko itam nag ci ay salaire yi nga xamante ne bii mënuñoo fexe ba teg ko seen pa loxo waral sax nag ñu daal di xamle ab grève goo xamante ne bii bu saafara amul daañu ca sóobu kaddu Ibrahima Koyta mi secrétaire général kuréel gi nga xam ne moo leen takkee la ñuy teewlu ji ci micro Pape Kadiali Badji. ñetti at ñu ngi xeex pour ñu mun a am loo xam ne yoon moo ñu ko may yàlla dogal nag ñu nangu ñu signé protocole d'accord loolu tax léegi déggaatu leen benn grève si gox-goxaat yi dans la région de Kolda mooy surtout yoo xam ne département yi nekk nañu fi ñaari weer ñeneen ñi ñetti weer amuñu salaire lu ko waral nag dañu newoon si budget 2026 yi maire yi ak président de département yi nañu dugal yokkute yi si budget 2026 bu dul lool préfet yi wala sous préfet yi bu ñu approuvé budget bi ñoom nam def nañ ko ñu dugal mais lu tax ñu jaaxal mooy budget bu mu génnee mooy arrêté de notification ñoo xam ne fonds de dotation bu mu dara changé wu ci dara léegi nag ñu ngi laajte lu tax ñu modifier nomenclature budgétaire collectivité territoriale te ñu nañ ko dugal foofu bu fekkente ne état bi defu ko 1,5 milliard 2025 ren 1,6 milliard mais yooyu yëpp si milliards yooyu ñu ngi koy gisuñu dara loolu moo tax ne ñu ne léegi vraiment doyal nañu état bi na bay di ñu fekkale mooy tey mu wax lii ñuul la suba mu ne weex na nañu respecté lu nekk dans le protocole d'accord loolu lañ leen ñaan te période buñ ko gisee daf ñu ne collectivité territoriale département et surtout département bu ñu continuer fay mooy weer bii di ñëw bu ñu fayee xaalis du amat fii il faut ñu xaar ba 2027 loolu tax ñu ñaan vraiment état bi à commencer par président de la république son excellence Bassirou Faye na fexe vraiment lu mu waxoon ñu libérer fonds bi en tout cas section Kolda bi dafa ne bu ñu réagir le 20 août dara sottawut dañuy dem grève dañuy utiliser préavis de grève boobu pour ñu dem vraiment ci grève ci 72 heures. noonu sax nag la ñuy daal di àddoo ci wàllu yoon ak àtte ak audience su chambre criminelle cour d'appel bu diwaan bu Kaolack ni ngi démb nag daal di nañ fay càmbar dossier Abdoulaye Diouf mi nga xam ne la ñu ko doon toppee nee nañu dafa daal di sàkku doomam bu jigéen bu am fukki at ak ñeent ci atub 2021 ba doom ba daal di cay jëlee ab ëmb waral nag gannaaw ba ñu ko àttee ba noppi nag ba tëjoon ko fukki atub kaso moom nag dafa daal di sàkkuwaat ngir ñu daal di koy àttewaat ci noonu nag procureur la mu daal di sàkku woon ca moom mooy ñaar fukki atu kaso procureur yi dafa daal di sàkkuwaat ngir ñu amalaat atte jëmale ko ci mbir lu ñu mel yaatalub càmbar gi nga xam ne amal nañu ko démb ca cour d'appel ak Ndeye Fatou Cissé. démb ci kanamu chambre criminelle d'appel bi ay déclaration yu xale bi nga xam ne atum 2021 bi mbir yi di am mi ngi amoon fukki at ak ñeent papam moo ko violé ay yoon ñeent mu ne ba mu jëlee ca ëmb accusé bi ne li ni mel dara amu ci xamuma kenn waaye man li ngay wax gëmuma ci dara di kàddu procureur général jëmale ci accusé ba nga xam ne ma nga doon ko fàtte
fàttali kàddu yamu béraloon ca njëlbeen bañ ko tegee loxo ca kanamu enquêteurs yi waaye tamit ci kanamu juge d'instruction bi nga xam ne dafa nangu woon li ñu koy toppee te démb mu ne gendarme yi dañu ko menacé moo waral waxam yooyee waaye mësuta séq ak leen nag doomam bu jigéen bi dama def erreur ci sama communication di la mu doon wax 2 fukki ati kaso yoo xam ne nag réclusion criminelle lay doon di sàkku teefu parquet bi maître Adama Ndiaye di avocat wu accusé bi. waaw dama bëgg leeral rek ne Abdoulaye Diouf dañ ko àtte woon ci tribunal de grande instance bu Kaolack dañu koy àtte procureur dafa sàkk woon ci tribunal pour ñu tëj ko 2 fukki at ñun ñi nga xamante ne ñoo ko doon layal li ñu njëkkoon sàkk ci tribunal mooy ñu def test ADN parce que ginnaaw dañ koy jiiñ ne dafa siif ba ëmbal kii di doomam te moom weddi na ko ñu jàpp rek ne def expertise ADN lu jaadu la parce que expertise ADN mooy dëggal ndax moom moo jur xale bi wala jurul xale bi te bu boobaa bu expertise ADN bi ne moo jur xale bi boobaa weddi mënatu fa am parce que donc ça veut dire que yegg na ci kaw xale bu jigéen bi te yegg boobu mënul nekk leneen lu dul viol donc bi ñu ko sàkkoo ci tribunal grande instance tribunal nanguluñu ko waaye nangulul procureur aussi 20 ans yi mu laajoon loolu moo tax ñun ci suñu bopp ñu def appel mais procureur aussi def appel donc ñun li gën a tax ñu def appel mooy expertise ADN bi nga xam ne demandé nañ ko te mayuñ ñu ko moo tax ñu def appel di am yaakaar ne cour d'appel dinañu may expertise ADN boobu voilà procureur général bi ñu ñëwee cour d'appel effectivement 20 ans yi procureur de la république demandé woon moom la demandé waat il faut comprendre que procureur de la république am na sañ-sañ def appel ki ñu attee teg ko daan bu dee kontaanul am na droit def appel ki nga xam ne moo ko jiiñoon aussi tamit partie civile bu ñu ko dee la ñu atte d'accord ci am na droit def appel maintenant yoon dafa ne nag appelu prévenu kese maanaam ki ñuy topp appelam kese warul tax ñu yokk daane maanaam bu dee dafa def appelam kese warul tax ñu yokk daane maintenant bu fekkente ne nag procureur dafa def appel bu boobaa nag yokk daane mën na nekk donc li ma bëgg léegi leeral foofu mooy yokk ab daan daal bu naree am ci cour d'appel day fekk rek ne procureur de la république dafa defoon appel bu fekkente ne ki ñuy topp rek moo def appel yoon dafa ne appelam warul tax ñu yokk daane. dossier bu ni mel kon ni beneen boo xam ne mi ngi jëm ci wàllum ndàmpaay ëttu àttekaay bi ne dana ca àddu nag ci audience bu 2 fukki fan ak juróom ci weeru novembre 2026. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu sóobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi àddu nag jëmale ko ci cadre de vie bu diwaan bu Kaolack nag ñu ngay wéyal seenu pa liggéey gi nga xam ne daal dinañu koy tàmbali ci waajal nag gàmmu international bu Medina Baye ci setal ak sellal dëkk bi rawatina ngir gën a mën a féexal alam gi kaddu nag Cheikh Diouf mi nga xam ne moom mooy délégué régional cadre de vie la ñuy teewlu ji. tey mooy 7e jour d'activité désenchavement ku xam désenchavement xam ne métti na lool waaye fi ñu toll nii ñuy wax ak yéen li wër jumaa yi Medina Baye désenchable woon nañ ko ba mu set wecc mbedd bi jëlee jumaa ja tamit jëm ba kër xalif defar nañ ko ba mu set fi jógee aussi entre rond-point Medina Baye ak rond-point Orange aussi foofu aussi complètement désenchable nañ ko te li gën a rafet si liggéey bi mooy dañuy désenchable en même temps lu fa nekk si mbalit ñu yóbbuwaale ko camion sonager yi dañu leen déployer pour loolu aussi bu ñëwee bu fekkee foo am dafa laaj balayage dañ koy balaye génn mbalit mi yëpp yóbbu parce que li ñuy wax rek fii ak gàmmu bëgg nañ daal ku fi ñëw fekk fi dëkk bu taaru lool waaw suuf si moom bëri woon na lool pour suuf bi moom mu am éradication totale fa am équipe yoo xam ne c'est des équipes permanentes yoo xam ne dañuy assurer loolu parce que dafa métti déjà tali waru am suuf parce que suuf bi day causer lu bëri ay accident ak yeneen ba pare dafay ndawal tali bi tey boo xoolee yoon yi nga xam ne désenchable nañ ko boo fa jàllee da nga naan kon tali tolloon nañ donc suuf bi warul nekk loo xam ne dañ ko fiy bàyyi muy law loolu gàllankoor lay indi si circulation en même temps war nañoo xool pexe yoo xamante ne daal parce que ñun mission yi ñu yor bëri na lool te boo xoolee tey jii nii mënuñoo assurer en permanence le désenchavement des axes loolu c'est pas possible il faut que la commune wala ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp war nañ ci mën a jàpp ñoom ñëpp dégager les moyens nécessaires pour ñu mun ko éradiquer li ëpp solo buñ ko xasee def mooy les premières interventions après suivi bi du jafe parce que tali bu bëriwul suuf rek liggéey bi du métti entre les 2 ronds-points ñu fa génne ci ay camion suuf kenn xamul nu mu toll tey tamit gis ngeen ñoo ngi fii ci xay gi jëm aj ba suuf bi tamit noonu la demee fees na dal liggéey bi métti te loo xam ne da nga ko war a def fii ba gàmmu ndax ñun suñu yéene mooy fii ak gàmmu bëgguñ gis pepp suuf si kaw tali bëgg nañ képp ku ñëw Medina Baye képp ku fi jógee def lew na nga seen képp ku fi jógee dem kaneen nga fekk fa ay dëkk yoo xamante ne dina taaru lool dina set wecc bu weesoo liggéey est-ce que amaan ngeen yeneen liggéey yu ngeen war a def ci dëkk bi waaw dëkk bi moom comme daaw ni ñu ko defee woon nga xam ne ba gàmm gi di jeex ba gàmmuwaat boo duggee Medina sa xol dina set ndax du fi fekk bërëb yu set yu taaru te yéen boobu lañ amaat ren aussi te bëgg nañ mu nekk loo xam ne dafay pérenniser wu dafay continuer te yemul Medina Baye kese ñaata ndaw ngeen déployé ñun on a déployé plus de 80 agents la SONAGED aussi ñoom déployé nañ plus presque 100 agents ak ay matériels yu takku.
noonu sax nag la ñuy daal di desandi ak setal boobu li nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Medina Baye cadre de vie nag da cee daal di lëkkaloo ak Sonaget ngir nag bale bi ak nag setal ngi gën a mën a yanji fii di ci diwaan bi kaddu ki nga xam ne moom mooy Demba Balde mi nga xamante ne bii moom mooy assistant technique délégué départemental bu Sonaget la ñuy teewlu ci. ñu ngi def benn liggéey bu mucc ayib ànd ci ak waa cadre de vie ñu déployer lu toll ci 100 agents ci terrain bi ay engagement la yoo xamante ne ni dañ ko jëloon ci CRD passé mooy ñi nga xamante ne day réunir chef de service régionaux yëpp ci biir Kaolack kilifa bi jiite woon ko muy le gouverneur régional donc ñu jëloon fa nag ay engagement yi nga xamante ne moo nekkoon ni que avant gàmmu bi dinañ def ay désensablement nettoyer aussi tamit pendant gàmmu bi aussi tamit dinañ leen accompagner parce que pendant gàmmu bi dina am ay ordures yoo xamante ne loolu yëpp il faut ñu lever ko te après gàmmu bi aussi tamit dina am ay déchets yoo xam ne dafay nekk yooyu yëpp il faut après ñu assurer suivi bi pour que vraiment fépp set donc engagement yu ñu jëloon nag yooyu yëpp vraiment ñu ngi si te aussi tamit waa direction générale bu Sonaget seetaan ñu benn yoon ñu ngi ñuy accompagner en termes de matériel en termes de dispositif donc tey boo xoolee lépp loo xamante ne brouette la am nañ ko lépp loo xam ne pelle la am nañ ko lépp loo xam ne balai cantonnier la am nañ ko lépp loo xam ne fourche la am nañ ko lépp lu ñuy soxla rek vraiment pour liggéey bi ñu gën ko teg si yoon rek am nañ ko quoi activité bu ñu nekk di def boo xamante ne nii je pense que avant 13h dina ci rencontrer les différents chefs religieux waxtaan ak ñoom xool ñoom lan lañ soxla exactement en termes de matériel en termes de dispositif naka lañ leen di accompagner si côté nettoyage si côté bac à ordures yu ñuy soxla ñu déployer leen ko si côté caisse à ordures yu ñuy soxla aussi tamit ñu mettre leen à leur disposition pour que vraiment ñu am benn gàmm bu jaar yoon parce que bu leen fàtte ne aussi tamit les chefs religieux dañuy accueillir ay gan yoo xam ne ñoom dañuy jógee c'est un gàmm international dañuy jógee fu nekk donc vraiment yooyu yëpp ay matuwaay la yoo xamante ne tey ñun jël nañ ko pour accompagner avant pendant et après incha allah. bu weesoo suuf si ci tali bi mbalit mi aussi lan ngeen ci def. waaw pour mbalit mi ak suuf si parce que actuellement dañoo nekk di def benn désensablement mais am na benn équipe bi nga xamante ne mooy yor lépp loo xamante ne mécanisation la bu bokk si biir Sonaget actuellement bu may wax ak yow nii ñoom ñu ngi si biir Coof ak Bambara donc ak Sam bu ñu fa jógee aussi tamit foofu dafa am ay zones yoo xamante ne dafa am ay dépôt d'ordure donc pelle mécanique bi day jël lever dépôt d'ordure yëpp bu paree mu ñëwaat encore biir Medina Baye defaat la même chose également donc yemuñu juste ci côté désensablement lépp loo xamante ne ni mécanisation la mooy lever les ordures loolu tamit ñu ngi si lancé benn appel ci population bi yëpp waa Kaolack ñoom ñëpp ñu génn ñu xam ne liggéey bi aussi tamit nekkul liggéeyu Sonaget kese nekkul liggéeyu cadre bi kese mais Kaolack ñun ñëpp ñoo ko bokk gàmmu bi c'est à l'échelle internationale ñoom ñëpp nañu simmeeku ñëw sol seen tenue ñëw dimbali ñu si liggéey bi vraiment ñu def benn liggéey bu am solo parce que bu amee njëriñu international la rek ça dépasse au niveau national. xew-xew diine yi nag ci biir réew pa Sénégal ñu koy amalee ci gox yeeg goxaat yu wuute yi ci biir réew mi waral nag la ñu cay nemmeeku mooy koom-koom gu takku gi nga xam ne daf cee faral nag di ca bàyyeekoo ci wàllub jaay beek jënd beek anam ba nga xam ne moom lay daal di doxee waral sax nag ñu daal di cay amal gëstu gu yaatoo ko maam Thierno ko sa cubbu ca Touba Tiwaawan Ndiassane Thiès Kaolack ak yeneen dëkk ya ñuy amalee xew-xewu diine yi bu ñu dëgmalee xew-xew yooyu rek dafay xumb loolu waaye tam wàllu koom gi dañu nemmeeku ne day yokk bu baax a baax marché yi di fees dell boutique yi tam jënd ak jaay bi foo ko natt da koy weesu ak yeneeni secteur yoo xam ne da koy laal ci loolu kii di may sa baabu xam-xamam màcc ci wàllu koom dikkaat na ci nattukaay rek lan la mën a jural réew mi. indicateurs yi maanaam évaluation bi ne màggal gi daal nangami milliards la wala gàmm gi nangami milliards loolu jafe la xëy na nag njëkkoon nañ ko def université Bambey génnoon na kayit yóbboon ko ci ay 250 ak 300 milliards wante boobu tamit wax dëgg yàlla ñun ñu fa dëkk suñ xel nangu ko woon mujj na nag ci semaine yi la passé université Bambey boobu àndaat ak université Touba ñu defaat beneen xayma boobu lañ ne 630 milliards wante ba ci sax boobu sax am na loo xam ne nii xëy na dañ koy wax méthodologie maanaam yëf yi nuñ ko defee xam nga du ñaari fan du ñetti fan soo ko bëggee tënk ci benn semaine da ngay xaw a juum foofu laay wax xëy na léeg-léeg du may d'accord ci yenn façon calcul bi ko xam juróom benn weer avant am na ñoo xam ne ñu ngi koy préparé xayma bi moom jafe na. muy woy ba tey ci ay kàddoom moom mii di ab économiste xam la na ne nag Sénégal warees naa gën a xool taxawaay bi xew-xew diine yooyu am ba nga xam ne dinañ ci mën a gën a gis seen bopp rawatina bu ñu fexee ba dakkal lu bëri la nga xam ne biti réew lay jugee. li ci metti mooy comme moom wax dëgg yàlla su dee ne marché bu fees dell ak i marchandise nit ñu bari doon ay client loolu la marché bëgg loolu la économie bëgg wante nag marché boo xam ne ni yow la nga fay fekk daray Sénégal dara nag yi dañ koy jéggaani daanaka boisson bi sax dañ koy jéggaani daanaka ceeb bi
xaaju lañ fay consommer du ceebu Sénégal diwlin yeeg yëpp da ngay gis ne wax dëgg yàlla xëy na du koom dëgg-dëgg ndax koom nag suñ ko dee wax mooy ki nga xam ne moo ko defar ñun nag comme que dañuy jéggaani moom dafay xaw a compliqué dañoo war nag góorgóorlu fexe ba samp yoo xam ne nii tey suy amee mu wóor la ne ab Sénégalais moo ko defar wante soo ci génnee ginaar yi daal daanaka te ñun daal ay consommateur kese lañ kon jàpp naa ne li ñuy wax yëpp 630 milliards rek su doon junniy milliards it wax dëgg yàlla Sénégal lim ci am matul sax 20%. daanaka ñaari ayu bés rek mooy des ngir ñu jëm ca gàmmu muy beneen xew-xewu diine bu mag fii ci Sénégal tax ba ñu samp ab laaj di naka la ñuy def ba boobu leen ndaje fu mu ci fu ne fu ñu koy jëmmalee réew mi nag mën ci gis boppam ci wàllu koom. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew di ko doore nag ci ay Mauritaniens yoo xam dañ leen jot a sibtale nag lu jëm ci wàllum terrorisme nag ñu daal di leen arrêté fa nga xam moo ci réew bu Mali nag wante nag daal dañ leen libéré nag laataa ñu leen rapatrié fa nga xamante ni moo seen dëkk li ni mel la mënu si jàpp mooy situation boo xam ne daal nañ ko nemmeek fa nga xam moo ci réew bu Mali nag ginnaaw bi nga xamante daal nañ teg na loxo nag ab nombre bu tàkk boo xamante ni nag ñu jàpp ne seen loxo laal na ci jëm ci wàllum terroriste yi nag fa nga xamante moo ci réew bu Mali nga xamante ni jamono toll moom wàllum kaarange mu doon na loo xamante ni lu takkatémbi la lool wante daal nañ nemmeeku ci oto boo xamante ni ki nga xam moo di président Gazouani daal dina ko amal daal di nag envoyé benn vol spécial ngir kenn mën a jël ndaw mi nga xamante ne leen tegoon loxo na foofu ci réew bu Mali nag doon leen tuumal nag ci lu jëm ci wàllum terroriste wante na mujj na leen libéré ñu delluwaat seen dëkkuwaay. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Zimbabwe àdduna ci benn phrase boo xam daal dina nemmeeku nag fa nga xam moo ca lac bu Kariba daal fa nemmeeku lu tolloon nag ñeent fukki doomu aadama daan nañ ñàkk seen bakkan ci mbir mi ni mel ginnaaw bilan boo xam daan nañ ko fësal ngi ni démb nag fa nga xam moo ca frontière diggante Zambie ak réew bu Zimbabwe lu tolloon nag juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay passagers yoo xamante ni nekk ci benn navire nag daal di nag këpp ba nag ju daal ci nemmeeku tolloon nag ñeent fukki doomu aadama xam daan nañ ñàkk seen bakkan ci mbir mi ni mel doone solo jot na gis nag taxawaay am solo bi nga xamante mooy kilifa yi nekk fa daan nañ ko amal nag li nga xamante ni jéem a sauver yéen ci ay bakkan loolu waral nag ki nga xam moo di président bu réew Zimbabwe bi nag di Emerson daal di nag décrété ab état d'urgence ak état de catastrophe ginnaaw nag incident bi nga xam daan nañ ko nemmeeku foofu ca île ba nekk ca Kariba. xabaar yi bitim réew. ñu àddu ci beneen mbir soxna Mariama di tukki nemmeeku bi nga xam Poutine na daal dina ko amal nag fa xamante moo di ca île bu Kouri li ni mel mën na si jàpp na bu njëkk la nag ginnaaw ba daal di nemmeeku na ab tukki nemmeeku boo xamante ne jàpp nañu dana doon loo xamante luy apport lay doon ci diggante ñaari réew yi nag fa nga xam ci Extrême Orient visite bi ni mel nag ñu bare bari jàpp nañu nag doon loo xamante ni lu mënoon ñàkk la rawatina réew bu Japon nga xamante ne mu ngi revendiqué ci lu jëm ci wàllum archipel bi lee waaye nag tukki nemmeeku bi nga xamante nag kii di njiitu réew bu Russie daal na ko amal foofu ca île ba nekk ca Kouri jàpp ne nag dana jur njëriñ ci askan bi nekk foofu de rawatina waa réew bu Russie. xabaar yi bitim réew. dañuy jeexale xibaar bitim réew soxna Mariama fa nga xamante moo ci réew bu États-Unis nag àdduna si ñett ñoo xam ne dañu jot a condamné à mort nag xibaar bi mel ni ñu ko fasal ngi di démb na ci alxames gi nag ginnaaw bi xam danañ gis nag si bu njëkk ginnaaw fukki at ak juróom ci ginnaaw nag nga xamante ni nag ñu ngi doon nemmeeku lu jëm ci centre d'information lu jëm ci wàllum peine de mort nga xamante ne jamono toll daal dañ nemmeeku lu tolloon na ñett ñoo xamante dañu leen condamné ñu war leen a fàtt maanaam peine de mort ñu daal di ko fësal ni démb ci alxames gi lii fa nga xam moo ci réew bu États-Unis lii nag di fësal ni lu jëm ci wàllum kaaraange gi nag ak lu jëm ci wàllum yoon moom fa nga xamante moo ci réew bu États-Unis moom respecté nañ ko ba mu yegg ca lool. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak final FENSECO bi jeex na nag Pikine Guédiawaye moo daan Sédhiou ki nga xam te ne nag moom mooy Cheikh Tidiane Sarr ba jogante bi jeexee moom mooy coach Pikine Guédiawaye dellusiwaat na ci final bi ni mel. waaw gannaaw sant yàlla bu baax a baax di sant yàlla bu baax di am contentement bu baax a baax di féliciter équipe bi di wax ne rek kontaan nañ trop si à Pikine Guédiawaye ñëw représenté ko jël ko loolu fierté la te c'est la première fois une équipe de football ñëw ba final
jugee Pikine yaa Pikine Guédiawaye ñëw final lu jël ko lu histoire la moo tax dañ siy kontaan bu baax a baax di féliciter aussi tamit suñu dirigeants yi di encadreurs yi jàpp nañ si bu baax a baax bàyyi ñu kenn bu ñu limee dañuy juum di féliciter aussi tamit suñu école bi ñu jugee bi ñu représenté muy Seydou Tall aussi di nuyu suñu directeur bu baax a baax Babacar Diop di nuyu tamit monsieur Sow le directeur pédagogique aussi tamit bu ñu jugee dañuy nuyu tamit suñu encadrement bi nga xamante ne moo nekk cellule EPS bi nekk Seydou Tall surtout suñu doyen Pa Fall suñu limee dañuy juum monsieur Faye moo ngi fii nuyu ñëpp bàyyi ñu kenn di sant yàlla bu baax a baax a baax waaw match yi nag dañ ko préparé par match lañ koy jël parce que boo xoolee suñu premier match yi dañoo jël défaite suñu 2 match yi des yëpp dañ ko assuré gagné ko demi-finale bi match yi métti woon na parce que matin soir yombul surtout cinéma bi nekk fii ak xale yi yombul mais nag ñoom maintenir nañ ko def leen ñoo tax ba ñu ñëwee tey préparé nañ suñu match yi physiquement moralement et mentalement bañ dem série yàlla may ñu ndam si dëgg la dominer nañ ñu parce que équipe bi moo demee noonu parce que football moo demee noonu mënoo dominer pendant 90 minutes wala pendant 30 minutes mënoo ko dominer équipe non non da ngay dominer ba si kanam ñu dominer la encore mais ñu à chaque fois bu ñu dominer ñun am nañ tactique de jeu boo xam ne bu ñu ko tegee équipe bi dañ koy indi pénaliser boo xamante ne moom du mën a dugal suñu camp moo tax ñu gérer ko dem ba série yàlla may ñu ndam day sant yàlla baax a baax. football ba léegi ak li nga xam te ne moom mooy phase nationalité yi ci Kaolack Cheikh Sat Lamine Gueye bu ñeenti waxtu jotee daara ji bu Kaolack mooy laaleeg HLM Bakel bu Tambacounda bu juróom-benn waxtu jotee Melax bu Kaolack di laaleeg Belfort Union Albouri Réal di laaleeg Déggo Bokk Jom bu Kaffrine Xorom si bu Kaolack di laale Santassou bu Thiès ca Massène Sène Santassou bu Ziguinchor mooy laaleeg Renaissance bu Kédougou Jamono 2 bu Dakar di laaleeg Joko bu Kaffrine Sangomar bu Fatick di laaleeg Teranga bu Louga loolu ca Fatick la ca Babacar Gueye ca Kaffrine Idéal bu Dakar dina laaleeg Gallo Malick bu Kaffrine Bendola bu Ziguinchor dina laaleeg Pakala bu Kaffrine Santos bu Kaffrine dina laaleeg Diabé Sala bu Matam ca Elimane Fall ca Diourbel Mbour 1 bu Thiès dina laaleeg Okas bu Ndiarème bu dee nag ca Iba Gueye ca Mbacke Bawol cosaan bu Diourbel dina fa laale ak lakkale bu Ndiarème CAN volleyball ci góor ñi jeex na ci Sénégal bi nga xamante ni dafa ñàkk ci final bi ci beach volley ci U18 ci góor ñi seen diggante ak Sera la woon ñaari bal ci dara bu dee nag ci jigéen ñi Sénégal moom dem na ca final ginnaaw bi mu daane ñaari bal ci dara dafay xaar ki daan diggante Nigéria ak Égypte ci final bi. ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. lan bi kum talaata bii di ñëw bu dellu see ci la ñuy xamal gàmmu ci réewum Sénégal allah info yéene kaay moo ñu ko xamal mardi 25 août 2026 ba tax Sud Quotidien ne kon gàmmu gi ci biir nawet lay am ndakaaru njaay moom yàlla na oto yi mën a génn dem gàmmu ji ndax yoon yu bon yu def ay kàmbu fale na sonal l'observateur na ko faala ci yokkal gàmmu ren gi fa tombeeg réew mi fa naqar yi réew mi fa métti dund gi fa cher jafe-jafe yi fa ñoo bëri borom kër yi xaalis xamut fa ñoo sonn dimbalante presque amatut moo tax loo ci gis rayante fitna sàcc lépp ndax réew mi fépp ay métti Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan leen xam nga lan moo ciy pexe solution dellu ci mbay mi ak càmm gi li ñu seetlu nag Sénégal mooy jamono ji ndaw ñi fa ñoo bëgg lool wàlluk mbay ak càmm gi ba tax ñu bëri si ñoom fañ cee sóobu ngir xam ci koom-koom info yéen a kaay ne man tamit fay des ci nawet bi ngir wax leen ne dënnu yi nga xam ne bu yàlla ji taw fay ratatati di daanu ci kaw askan wi fay lora de dënnu yi rayagum nañ juróom benn doomu aadama ci nawetu ren bi nu ñu war a def ba moytu dënn yi ma nga ca biir yéen a kaay ba leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne milliards yu bari yiñ ma jox man njiitu réew mi Diomaye Faye muy fond secret wala fond politique yéen waa Pastef yi fa ngeen a wax ne fa ngeen a bëgg ñu contrôler ko ay attekat ak i député ñuy xool fan laa ko war a dugal ndax jaar na yoon wala jaarul yoon waa baax na léegi de d'accord naa waaye du nekk man rek de déedéet Ousmane Sonko Assemblée nationale milliards yañ ko jox moom itamit fañ ko war a contrôler naka noonu njiitu jëwri nii Al Amin Lo milliards yañ ko jox fañ ko war a contrôler xool ko lii mooy yóbbante bi njiitu réew mi Diomaye yóbbante maître Moussa Sarr ba demoon démb Assemblée nationale
jàkkaarloog député ya ne leen ñun gouvernement bi njiiti réew mi li leen soxla comme amendement xam nga lu ko député Pastef yi tontu gis nga yéen nag seen amendement yii fa ñoo bëgg a soof ba tax na d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg kenn du ko fi wotee milliards yu bari njiiti réew mi Diomaye lañ ko jox muy fonds politique ak fonds spéciaux ak secret rek noo ko mën a tuddee loolu nag fañ ko war a contrôler duñ ko bàyyee mukk mu koy tibb di ci def la ko neex loolu jaaduwut ba tax léegi ko yéen a kaay ne kon nag réeroo fa xam juboowuñ de léegi nag xam nga lan moo nar a xew député Pastef yi fa ñu wote seen loi su ko defee njiiti réew mi Diomaye kalaama ca conseil constitutionnel dugal li ñuy wax vote bloqué su ko defee yëf yi fay bloqué rek conseil constitutionnel fa koy dàq comme ni mu dàqee woon réforme yi passé rek affaire bi du jàll de enquête yéen a kaay na fa ñoo nekk ci naxante diggante kiiraay ak Pastef ba ci sax déclaration de patrimoine article 37 bi turbine yéen a kaay ne Sonko fay def double sa doxalin bu jaarul yoon ci ab politicien député Pastef yi ci wàllu déclaration patrimoine bi man loolu laa ca gis yow fa ngay xool Ousmane Sonko lan moo tax lii nangutoon koo def bi mu nekkee njiitu jëwriñ ni ci gàttal jëfu Sonko ak waa Pastef yi fa waroo fa ñuy wax lii tey suba ñu wax lële yoo reer yéen a kaay mel ni ku naan turbine yéen a kaay loolu sa xalaat la ak sa gis-gis te yaa gën a xam ne loolu du dëgg xam nga liy dëgg mooy Ousmane Sonko moom soppeekuwut lam daan wax fukki at ak ñaar ba léegi ci fond politique yi moom la waxaat tey te mooy ne président waruñ koo jox ay milliards bu ko neexee lakk bu ko neexee mayee fa xam lu ko tax a jóg fañ ko war a contrôler te loolu la bëgg a amal ki nga xam ne nag moo soppeeku mooy Diomaye la mu waxoon ci fond politique yi ak bi mu nekkee président doxaleen bi fa ñoo jàpp na fa wuute le quotidien yéen a kaay mel ni ko naan ko yow yor loolu sa gis-gis la waaye demeewut noonu du dëgg de lii dëgg mooy Pastef fa doon nas ay pexe boppam mujj daanu ca fa caa tàbbi rawatina lu jëm ci déclaration de patrimoine bi leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Waly Diouf Bodian ginnaaw bu ko Diomaye njiiti réew mi dàqee ca bopp port autonome bu Ndakaaru démb fa jébbal lenga ya ka ko fa wuutu muy dun paate mbeng fa wax nag moom Waly Diouf Bodian ne fi mu toll nag faay delluwaat ca sama liggéey ba muy inspecteur impôt domaine li ma waroon nag ci sama liggéey faa ko def ba mat sëkk bi may jiite port bii booba suñ port bi fa deltu ginnaaw ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn place moom la jël ci àdduna bi waaye tey jii ci suñu góorgóorlu man ak ñi ma àndal fexe nañ ba tey port bu Ndakaaru mooy téeméerulu port ak juróom-ñetti ci àdduna bi ñaar fukk ak juróom-ñeenti millions tonnes ci marchandise wàccee nañ ko fi amal nañ ci yokkute 21% solo yéene kaay mais ni ko naan ko Waly Diouf Bodian yow kay gàcce ngaalaama ñaari at yi nga jiite port bu Ndakaaru dëgg-dëgg fa am yokkute dun paate mbeng bi remplacé Waly moom fa wax liggéeykat yi na leen dégg naa seen yuuxu ak seen i jafe-jafe waaye faay ñëw pour saafara ko ma ngi ko waxee ca laas yéene kaay ca Vox Populi ne sama bëgg-bëgg mooy suqali port bu Ndakaaru ba mu bokk ci port yi gën a xarañ ci Afrique ba tax tey mooy yéene kaay ne hee ñii de seen passation de service bi xaw tuuti ñu jàppante fa ñuy xuloo ak a gaaruwaale ci ay kàddu ñu ne déete waay su taxutoon ak policiers yi ak gendarme ya fa ñoo fas yéene woon jàppante ñàkkante ca seen biir tey mooy yéene kaay moo ñu ko xamal suba teel yéene kaay moom fa ñoo xamal ne njiiti réew mi Diomaye fa nar a tasaat gouvernement bi sampaat beneen gouvernement bu bees ñi ngi koy ruumandaat de yéene kaay bi ne faa samp laaj de waaye lii xeñ mooy remaniement fa war a amaat la amoon ca Azer di coow loo xam ne ba léegi pënd bi wureegut wal fa jër yéene kaay fa luqarti fa ñoo andil tey tubaab bi nga xam ne moo signé woon contrat ak état bi ñu di ko wax xose fa leeral tey ne contrat bi 140 millions euros la ngir ñu yóbbu courant ci junne ak juróom-ñaar téeméeru dëkk xàll am na avance su 56 millions euros nee na ñun nag fa ñoo respecté suñ contrat ak lépp lu ñu waroon def nañ ko waaye faa leen di yëgal ne amoon na ak tappale falsification ci ay reçu fiscal mu ne man nag ak ñi ma àndal saa bu ñu yoon wooloo fa ñuy wuyu lépp ngir yëf yi leer la leerut point ak yéen a kaay ba tax mu xëy di ko laajte mooy Birahim Seck ana lan moo tax bi waa OFNAC yi di amal janook taskatu xibaar yi moom demutoon fekkee ko yow fa ngay xool Birahim Seck mooy vice président wu OFNAC di lu tax demul nag mbaadu fa xam réeroo bu dox diggante moom ak ki jiite OFNAC jamono ji fa ñoo neexawut wala lan moo xew la xew ca réewum Congo mooy fa xam ab université bu sargal Macky Sall mi fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal def ko li ñuy wax docteur honoris causa Sassou Nguesso njiiti réew bu Congo Brazzaville moo jiite woon ndaje mi ni mel informateur yéen a kaay ne loolu nag ndam lu rëy la ci Macky réew mi yéen a kaay fa ñoo xamal ne réewum centre Afrique ambassadeur France ba fa nekk fañ koo tudd ci mbir yu garaaw ci wàllu néegu sëy léese ko yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne entraîneur bu bees bu équipe nationale bu Sénégal football talaata bi di ñëw ci la ko Abdoulaye Fall njiital fédération bi di xamal sénégalais yi kan moo wutu Pape Thiaw kon talaata la yëf yi leer la leer l'observateur ba mu wax ñu ko muy mbir mu garaaw te yéeme yow seetal benn maamën sëriñu tariyaax bu ñu wax jantal maara fañ koo teg loxo fa jëloon xab soxna yóbbu ko ca fooreeb jam ñaajo ba ne yooyu yaay fa koy sangat xam naa ba ndaw sa summeekoo ci la tàqali ko sagom ci la génne paaka na ko tëddal faay tëdd ak yow wala boog faa lay rey jot na ko dóor ba gaañ ko takk dari nag mujj nañoo jàpp waa ji keneen ku ñu jàpp ab chinois la boo xam ne bandi la fañ koo tëj juróom benn atu kaso ca réewam Chine bi mu génne kaso nag ñëw fii Sénégal fa dajale yeneen moromu chinois ñu yor ay ngàndaay di dal ci kaw ay chinois ni ñoom di nangu seen xalal ja am na koo xam ne 22 millions lañ jël ci moom fañ leen di méttital di leen jàpp takk seen loxo yi ngonk ma jiite woon bandi chinois yooyu waa digg yi fañ koo jàpp libération moo ñu ko xamal l'observateur moom fa ñoo xamal ñaar ñu doon sëy fasawante sëy ba tas juróom-ñetti at waaye ndekete yoo mère Soya ak Pa Seck ñoom ña ngi ko ca nekkal ay munoon ngeen a takkante war rek ka takk jabar aawo ba pare def ko lu ñaaw libération moo ñu ko xamal yow seetal Pape Mor Niang fa xam jabar di aawoom mu wax aawo bi na ko jox ma sa passeport bi faa lay lijjantil ay këyit ngir nga jógee Sénégal ñëw fekk ma fii bitim réew comme man
moodu moodu laa aaw ba yëkkati passeport ba jox ko xam nga nu jëkkër ji def ndekete yoo fa takk ñaareel foofa ca Italie xale bu jigéen boo xam ne Nigéria la dëkk du sénégalaise léegi nag fa jël passeport aawam bi nekk Sénégal jox ko ñaareelam ba nekk Italie utal ko ca këyit ba mu am nationalité ca réewum Italie maanaam tur ak sant aawam bi moom la jox ñaareelam bi utal ko ci ay këyit comme nag lu tëwta xam fa yàggut àdduna di dox ba yëf ya mujj feeñ aaw bi mu yëgee loolu fa porte plainte jëkkër ja ba takk der yi waa diggi fañ koo jàpp ay xanaa jom metti ngeen li moo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yaanu yàlla may jàmm mbokki cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.